بشدهم الأولاد mu ne comme moom quota bi ñoo xam ne moom lañ soxla pour jël leen yóbbu leen هو على حددوا على سنتين mu ne lu tax ñuy fixé ko ci ne ci ñetti weer ak ci ñaari at ولا كاين الانتخابات من بعد wala après élection mooy ñëw wala هذا هو الحقيقة راه ما كان يقول سي موضوع على غير مسألة الكرسي ما الكرسي mu ne moom daal comme yàlla nattu na leen ñoom dina taxu leen a jóg wax dëgg yàlla leneen lu ñu def ci yàq diine tam loolu mënuñu bett محددينها في سنتين dinañ ko programme ci ñaari at سنتين إلى كم تدخل الانتخاب mu ne ñaari at yooyu bu ñu ko doon toppatoo tey buy jeex rek ñu dugg ci élection ما داروا شيء ليرضي waaye nag comme nañu wax rek أسيادهم mooy dafa am ñu leen di yebal waaw léegi nag ñooñu nag foog ñu pour leen di bégloo الله يهدي آمين يا رب العالمين ما شاء الله yàlla gindi ñu آمين آمين ñu nit yàlla gindi leen آمين يا رب بتاع الدين waaw ndax بتاع réewum diine بركة réewum barkeel بتاع السادات réew mu nga xam ne ay kilifa yu xam yaakaar ci yàlla dëgg fi kon yàlla bu ñu yàlla nattul nga xam ne dana ko fajal آمين يا رب العالمين yàlla teg gàllankoor yëpp آمين آمين يا رب yàlla العالمين taxawal islam آمين آمين يا رب العالمين آمين آمين كاينين اللي جربوا قبل منهم وما صدقوش mu ne lii moom du seen première stage am na ñu njëkkoon a essayé ci lii كاين réussir wuñ ci ما كاين والو حتى هذو ما غادي ينجحوا ñii tam bu soobee yàlla duñu am ndam ci liñ الحمد لله يا رب الحمد لله هم لا يردون بالمرسال mu ne ñun daal xamuñu lu dul yàlla ñu dellu ci yàlla rek هذا هو ñun xamuñu ngànnaay xamuñu pexe waaye xam nañ yàlla rek الدعاء فقط ñaan daal la ñu digal الحمد لله الدعاء راه تجي يهدم هذا الشيء كله ويهدم الدول كاع مش غير mu ne ñaan xaju ci réew xaju ci benn pexe waaw nañ dellu ci yàlla rek هذا هو moom daal loolu la ñuy leen الحمد لله الحمد لله وما هذه المبادرة mu ne waaye nag waxtaan bi mubaadara bi ربي يجازيكم عليها kontaan آمين yàlla آمين إن شاء fayal ci الله آمين يا رب انتم يمكن لكم تتكلموا mu ne xëy na yéen am ngeen possibilité xoyof ngeen pour déplacer yenn place yi wala boog wax ak ñenn ñi عارفوا الهضرة مع الناس المسؤولين itam xam ñi nga xamee ne concerné la ñuy wax ci ak ñoom وما واحد مسكين اللي يقري في القرآن waaye عنده محضرة ki nga xam ne moom daara la yore وهو اللي جاء أولا يقري te amul jot ndax mu ngi topp la njàngaleem وتعبان في المصاريف te itam du ko xam ne ko am koom la bu nga xamee ne matuwaay mate na ko ويزيدوا يلحقوا في هذا su ko defee ñu yokk ko coono nag maanaam ak ngëlemante ci jafe-jafe yi دونك خدمة لله ما كاينة kon fi mu nekk même boo bëggee liggéeyal ngir yàlla duñ la bàyyi nga liggéey ngir yàlla والله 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 هذا هو الحقيقة يعني ان شاء الله taala ñaan والله الله يشدد آمين إن شاء الله آمين ñun daal آمين إن شاء lépp lu الله nar a xajamal diine ji yàlla na yàlla jox leen leen doy ba duñ ko آمين إن شاء الله آمين يا رب آمين su fekkoon nga xam ne daal seen financement dañ koy jël financé ko ci daara yi tabax ay daara comme niñ tabax ay école gàddu leen ay teranga ñi dem te encouragé ci ñi dem ñaari at ñetti at juróomi at ñi gis ne réussirul bu boobaa nag buñ bëgg a jëriñoo jëfandikoo doole ñi jëfandikoo doole waaye tey buñ tasee daara ji te préparé fuñ fenn fu ñu leen dugal préparé luñ leen dara luñ leen mën a yore musiba lay doon ci réew والله te daara yi réussir nañ li ñuy def fi mu nekk neen tey ñaata xale yu matul fukki at ak juróom yu mën a tëri bàqara ba naasi ci tajwid ci maxaarijul xuróof ñaata junni lañ ñaata ñu xam ne réussir nañ loolu seen yoon nekku ci loolu waaye nag suñ kilifay diine yi itam nañ leen ñaan ñoom nañ taxaw défendre diina nañ taxaw défendre xale yi parce que ñoom foofu lañ jaar seeni baay foofu lañ jaar teranga ji ñu xam loolu leen ko jox bu ne état leen jox teranga état dafa ñëw fekk leen ak teranga ñi doog a jël dara xëpp leen ndax dañoo ànd ak mbooloo ñi ragalee leen mbooloo mi jël alal xëpp leen هذا ما هوش معقول حقيقة هذو أهل الدين مشايخ السادات daal tey ñu fi wax daal kilifa yi diine ñu fi wax tey هما اللي يخصهم النوضة ñoom lii seen rôle la woon ñoom مال فين ينوضوا على أمور اللي ما فيها فايدة ما léeg-léeg sax فيها ñi حتى dugg شيء ci lu nga xamee ne seen yoon nekkul ci wala wax seen yoon nekkul حاجة اللي ما عندهم مدخل فيها كما amuñ ci sax السياسة ولا amuñ ci sax pouvoir pour wax ci wala seen yoon nekkul ci daal pour wax ci wala def ci هذا الشيء
waaye ñoom lii mooy seen taxawaay lii lañu war a هما taxaw بأنفسهم ووالديهم قبل ñoom ak seen i منهم waajur ak seen i maam والله العظيم لو ما كان الدين mu ne bu nekkoon diine l'islam ما نتكلم على الآخرين ما نتكلم على الطريقة moom التجانية day tarix tijaan lay waxat ne bu doon لو ما كانوا bu هكذا nekkoon diine l'islam tarix tijaan كيف غادي يكونوا الناس؟ nan la ñuy الناس mel تعرفوا إلا بهذا الشيء nan ndax nit tey ku ñu wax tijaan nga moom diine tax ñu wax la waaye Wallahi. waaye bu diine xamul ngay tijaan amul والله والله هما اللي يخصهم يتكلموا kon ñoom ñoo war a taxaw شوية ñoo war a bàyyi xel seen ما يكونوا باردين يتكلموا على الكوفيد waaye di ويتكلموا wax على yeneen كذا wax إلا yoo xam ne فايدة فيها loolu concerné wu leen هذاك أمر الله إلا جاء غادي يدي ما يدي mu ne yàlla daal moom moo yebal ay duna dem soxla lu ne الزكاة لازم تخرج يا من المال mu ne azaka moom fokk mu génn ci alal wala ci wér-gu-yaram يا من دولة يدي منها طرف هذا wala ci الزكاة nguur wala yàlla daal moom xam na kii من غير هما يخصهم يتكلموا waaye daal ñoom daal war nañu taxaw seen taxawaay هما اللي على رأس القوم ñoom ñi nga xam ne ñoom la yàlla nattoo ñu jiite njaboot gi لازم يدافع على أضعف fokk الناس fokk ñu taxawu njaboot gi nii loolu وهاد الناس ما هم لا يديروا قروء كما عندنا احنا في الجزائر mu ne ñoom seen réew moom fële ci Algérie ملي وقع حرب الاستقلال mu ne bi nga xam ne indépendance passé na xeexu indépendance passé na كانوا جاو اللي درسوا القرآن والعربية ñoo والأمور nekk indépendance من ñoo xam سوريا ne عراق ñuy وغيرها jàngale maanaam jàpp rek ne pour ñu war nañ leen jàng seen dina ci arab bi ak alxuraan beeg jëleen ay Suuriya ak وملي كانوا بأحوالهم تاع السياسة تاعهم تاع روسيا وهذه comme ñañ indi ñoom lañ leen jàngal ak la nekk seen habitude ñoom it loolu la ñu mën a indi fi jàngale bi واو داروا هذا léegi nag loolee noonu bi حتى ñëwee وقعت فيها 10 سنوات gis nga ci yàlla nattuwee ci fukki at والناس تقتل في بعضها ñi ñuy dem di reyante seen bopp إنسان يقتل والديه nit dina ñëw sax rek ay waajuram ay mbokk إنسان يقتل ذريته ñëw di njabootam di leen faagagal اللي يشوفه يقول لك هذا كافر comme gis rek xoolal na yow yéefar nga ñaar dina war a rey ما اللي قطعوا هذاك الشيء waaye bi loolu jàllee itam رجعت الناس ñi ñu dellu للمحاضر ñi ñu dellu si ca cosaan ñooy dellu si ci daara yi رجعت ñu المحاضر dellu nag pour fexe nag dekkal daara yi الزوايا ولاو يخلوهم يديروا المحاضر ñu ubbi néegu yàlla yi def ci ay daara ويقروا في القرآن di في jàngale alxuraan المساجد ci jàng ci néegu yàlla yi النساء تقري في البنات tabaarkalla jigéen ñi jàngal xale jigéen ñi والحمد لله sant yàlla alhamdulilah وما إذا كان كل شيء هذا الشيء waaye nag مبني أساس كل شيء ودي تطيح وانت غير waaye على nag جال li yàlla may ñëpp ñu ñëw ndax àdduna rek ñu ne nañ màbb li fi mag ñi defoon waaw حرام ndax اليوم loolu day xaram na ci خدمة السادات الأولين mu ne li fi mag ñi الأولياء اللي مشاو mag ñi li غادي تضيع taxawal yëpp هكذا ba pare ñu nangoo taxaw rek seetaan ko nii rek mu neen see rek ba jeex tak الشيخ بلا تلاميذ ما هو شيء ñu ne sëriñ Wallaahi. bi xamul taalibe Wallaahi. sëriñ bi manqué والله التلميذ sëriñ itam هو اللي يخرج من المحضر kooku mooy ki nga xamee ne dañoo defar jikko ya te jikko yi fu ñu koy defee ci daara yi lañ koy defee هما يشوفوا هذاك الطلبة هذه ndax ci buñ gisee ne léegi toroxte gi nga xam ne ñu ngi ko wàccee di ko toroxal seen di sàkku ñaan di sàkku njëlwaan هما يظنوها ñoom ñu jàpp ne seen doy di بأن googu غادي يطلبوا في الصدقة وهذاك الشيخ هو اللي يعطوه حاجة ياكلها dañuy jàpp ne léegi ñooy dem di yalwaan daal dañuy ñëw di yalwaan di jox seen moom mooy buur bi mu ngi noos di kii هما ماوش فاهمين waaye comprendre duñ ne بأن الصدقة اللي يطلبوها الدراري sarax si nga xam ne taalibe ñu ngi dox di ko yalwaan di ko sàkk خاطرش ملي تشوف تلامد ndax boo xoolee ci taalibe yi ما تطيش تفرز هذا بي وكذا والله والد واش عنده munoo xam-xam ba ne taalibe bi bàyyam nii la meloon taalibe bi bàyyam nii la meloon wala taalibe bi bàyyam diw sàngam ما تعرف munoo ko xamee noonu ci taalibe bi بصح هذيك اللي يولوا يطلبوا في هذيك الصدقة waaye nag tàggat yi ñuy tàggat ñu daane seen bopp maanaam di dox toroxlu bay dem nag di yalwaan التربية اللي تكسر لهم yar la bu nga xamee ne التكبر والنفخ ëllëg ak si biir incha allah taala yàlla dina leen musal ci mbeelum xeetu العلامات réeréy الشيطانية هذيك تكسر بهذاك mboole mi melokaanu الصدقة. seytaane ci Allahu réeréylu maglu yooyu yëpp yàlla dina ko dëj seen xol الله هما الله غالب ما يفهموا waaye ñoom nag comprendre ñu loolu والله comme ni ñu ko comprendre itam nag الله يهدي الخير آمين إن شاء الله وما حركتكم انتم waaye nag xam ne daal seen mbootaay bi الله يعينكم yàlla yàlla nekk seen dimbal آمين yàlla آمين yàlla leen آمين الله يبارك في حركتكم آمين آمين يا رب والله يحقق نيتكم آمين. في هذه المساكن آمين ak miskin مستاكلين yàlla عليكم yi انتم jël seen i doom آمين يا رب العالمين آمين incha allah آمين incha allah الحمد لله ما شاء الله
bég nañ lool yal na yàlla yàggal ko te wéral ربي تولى defal ñu إن شاء الله مع الصحة إن شاء الله فرحنا جدا ما شاء الله تعرف السار إن شاء الله نعم قولوا أنا وحدي مرة سمعت ما شاء الله mu ne da nga bàyyi xel ne moom mu ngi lay bàyyi xel الحمد لله te xam na benn bis mu ngi déglu yaa ngi waxtaan تتكلموا كلام شوف te sa wax ji itam wax dëgg yàlla الدنيا mu ne adduna فيها إلا الحقيقة adduna daal lu ci jëriñ dëgg rek la الحمد لله حقيقة dëgg rek a ci jëriñ لا في الدين moo xam ci diine nag لا في التاريخ wala ci tarix bi لا خطرش تحرف ndax di def yenn yi من بعض الأساتذة di def comme yenn melokaan ustaas yi ولا بعض المشايخ wala lenn ci sëriñ si هو اللي وصل لهذا الشيء moom moo ñu indi ci lii tey الله أكبر moo ñu indi ci lii tey كلموا na ngeen di wax حقيقة na ngeen di wax te génn dëgg نفعوا الناس ونفعوا na أنفسهم ngeen jëriñ seen bopp ngeen jëriñ jaamu yàlla yi راه الإنسان ما يخاف من وسيلته ولا nit شيخه nit ki bu mu ragal sëriñam wala wasilaam الله سبحانه نرى وتعالى اليوم. عالم بكل شيء na ragal yàlla te xam ne yàlla moom mooy moom dara humpul ko الدين mun diine bi daal كنز جاء وتحط هنا في mu ne ndàmb la bu nga xam ne yàllaa ñu ko indi الطريقة كذلك tarixa bi naka noonu الإنسان غير كما يحافظ عليها nit ki nag nu mu gën a góorgóorlu ci ndàmb googu ci lay bénéfice وهذيك الله راه يشوف te yàlla mu عليك ngi seede loolu dafa الحمد لله انتم قادرين تتكلموا yéen yàlla may na leen ne loolu ngeen ci mën a wax تكلموا wax ما leen تخلوا الناس الآخرين bu leen bàyyi ñeneen ñi nga xam ne dañuy wax lu ñorul ak ñorul الحمد لله إن شاء الله incha allah راني سمعتك mu ne mu ngi la bàyyi xel te mu ngi lay déglu وراني قلت لك راني سمعت te wax na loolu itam ne mu ngi lay déglu الحمد لله بس ما تقولش kon nga jàppale nga xam ne الحمد mu lay bàyyi لله xel لا خطرش والله يقول له mu ne ndax يسر من الأوقات اللي نحل التلفزيون mu ne bëri na tey fi mu nekk boo toogoon tey ba ubbi sa télé ونقرأ الجورنال ngay déglu sax xabaar نشوف ببعض الأمور di gis yenn yi ولا نسمع بعض wala di الأمور déglu yenn yi اللي حقيقة أنا جاني هذه 3 أيام جاني واحد mu ne ci fan yi rek matul ñetti fan wala ci lay toll مسؤول kenn koo xam ne في سفارة borom ndomb tànk la ci ambassade yi جاني وقاعد يسول mu فيه ñëw di ko laaj من اللي عارفنا من دريد الشيخ mu تيجان xam ne ci njaboot Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu la bokk هذه البلاد كيفاه داير حالها mu ne ko amal réew mi day jaxal nañ ma de أن سمعنا كاين نبي جديد ñu ne am nañ sax yeneen bu bees وكاين أمور هكذا ñuy wax وكاين هاد كل هادو مسلمين mu ne ndax ñi moom ay jullit la ñoom ñu doon قلت له المسلمين الإسلام تاع سبور mu ne هذا xëy na islam bu bees la bu bees la كاين هاد الأنواع هذه كيف عمل احنا منطق إلا تكلمنا waaye nag léegi ñoom place wuñ pour غادي الناس يولوا يظنوا أمور ndax أخرى léegi وهذه ñoom tey buñ حركات toogoon rek taxaw wax ñeneen ñu bokk sax ci tarixa bi mën nañ albati contre leen ndax ñu jàpp ne leneen lañ bëgg ما نحاربوا ما نحتاج مقام moom nee na sant yàlla xëccuwul martaba لا مرتبة xëccuwul maqaama xëccuwul لا martaba تلاميذ mu ne xëccuwul ay taalibe itam جاوني الناس قبضوا علي الطريقة الصباح في المساء ما عرفتهم جاء mu ne nit dana ñëw tey jaayante mu jël ci moom tarixa bi bu ngoon jotee mu ne kii ñu ne ko kii xam ne mu xam sa kanam bu jàll ما نعرفش بس أنا ما وش تلميذي أنا mu ne تلميذ ndax شيخ moom تجاني jàpp ne war na am taalibe déedéet moom taalibe la def boppam kon képp ku ñu jël ci moom tarixa bi da nga jàpp ne taalibe sa sant awul sa من غير يضر القلب waaye nag dafay métti ci xol أنا اللي lool أعرف السنغال ku xamoon Sénégal bu njëkk أنا عرفت السنغال كاع من الستينات mu ne moom depuis 60 mu ngi fi mu ngi Sénégal أنا أعرف mu ngi xam Sénégal alhamdulilah بصح هذا الشيء اللي واقع دركا waaye nag li xew léegi nii وكان سليم بابكر bu doon sëriñ Babacar ولا سليم منصور wala sëriñ Mansour radiyallahu taala ولا anhu الحاج عبد العزيز wala Maalaji Abdou Aziz Dabakh ولا سيد نور wala تاع Thierno Seydou Nour Tall ولا حتى هذاك ابراهيم الجوب wala Ibrahima Diop sax jaay راك كثر رواحهم ما يقبلوا هذا الشيء ñooñu bu leen fekkoon ci jamono kon xaru nañ sax ndax duñu mën a toog di seetaan bi ما غادي يشوفوا duñu mën a toog mukk على di هذيك انتوما moo tax ñun yàlla اللي قادرين te yàlla may leen ngeen mën a toog di wax wala ngeen jóg ngeen taxaw راه الى المشايخ ما كاينش mën nañ jàpp ne fi mu nekk nañ jàpp ne sëriñ xamul ما يتكلموش ndax ñuy wax xamul ما ينفعوا te duñ jëriñ الى زدتوا سكتوا kon yéen it bu leen yàlla nattoo ngeen noppi kon kay lépp fay na rek هذا هو فقط loolu lépp fay na rek ماني نقول بان الشيخ فلان mu ne waxul nag neen diw sàngam ak sëriñ sàngam sëriñ sàngam déedéet لا خاطرش اللي هو تجاني لينا ومنا ما كيف نديروا له ku ciy tijaan ci ñoom nga bokk ku ci jullit ci ñoom nga bokk kon
غير وشنو waaye nag dafa am لما يشوفوا بلاد كما هكا buñ gisee réew mu mel ni ki nii بلاد أقطاب mu وأولياء ne réewum ay aqtaab réewum ay awliya على جال بعض الناس اللي ما تسواش ولا ñi nga xam ne tekkuwuñ dara هابط في الأرض ñuy jël Sénégal di ko jaay nii rek ci comme ci nii rek غير لجان الفلوس dara taxul ko waaye xaalis اللي تضرب عليه تلقى يا إلكسيون جاية يا فلوس داخلة يا mu ne daal loo ci calculé daal da nga ko ci fekk bu dee élection yi ñëw la wala xaalis wala ay lu nekk rek àdduna rek الله يهديك waaye yàlla yàlla gindi يهديك ربي يبارك آمين يا رب العالمين الله يجعل خدمتكم هذه آمين يا رب العالمين وحركتكم ak seen yëngatu yi لله mu nekk yàlla rek kese ويكون تحت رضا رسول الله آمين صلى incha allah الله ngeen عليه mën di تحت yéen رضا sa الشيخ آمين يا رب العالمين الله يجعلهم يكونوا أمامكم yàlla yàlla dafa ñu آمين يا yàlla رب العالمين حتى تعودوا تردوا الأمر ba yàlla si may ndam bi incha allah آمين آمين يا رب العالمين آمين يا رب si العالمين mbaaxu yàlla ngeen ko آمين يا رب العالمين إن شاء الله yàlla yàlla barkeel آمين إن شاء الله آمين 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 شكرا bu amul taxawaay bu mel ne ñoom mag ña taxawoon démb لو ما كانوا يوقفوا كما كان الكبار واقفين عليه bu boobaa it كما قلتم dara duñ ko fi bàyyil sunuy sët ما يخلوا ذريتهم شيء ndax ñun buñ jotee ci lii sunuy maam a tax احنا الى الوصول هذا اللي اجلناهم ان شاء الله waaw lakk nañ fi université bu Pire الحمد لله حرقوا هذه الوصول waaw Faidherbe bu ñëwoon na feeg lu waawam rey ay sëriñu daara وفدر بجاهنا وقتل المشايخ waaye yooyu yëpp taxawaayu seeni maam yu baax yi moo taxoon ba léegi ñun ñu jot ci téere bi الحمد لله الجدود الحمد لله لو لم كان وقت تعاود رجالهم waaw bu nu amul taxawaay nag bu mel ne ba maam ya taxawoon sunuy sët duñ fi fekk وقفنا ثاني وقوف كما اجداد احفاد ما يلقاو شيء ndax gis-gisu àdduna bi mooy xale yëpp tubaab rek lañ war a jàng waratuñoo jàngal عالم دك ماشي دك هذا ما كان كلهم مثال loolu rek mooy kii bi ba tax na kon ñi ngi sàkku ñaan ci kuréel bi ak yeneen kuréel yi liggéeyal alxuraan yëpp bari nañ ci Sénégal yàlla defal leen ndam وفي اللجنه اللي يخدم القران كله incha allah ci barke maamam incha allah amiin incha allah